sunu borom na mee tàllal ngëneel lu mu tëxañoon da koy dogale ci làmmiñu ko iñaan. bokk na ci xéewal yi sunu borom may sëriñ bi jaarale gi mu ko jaarale fi muy jaarale ay xaritam sunnatallahi allati qad xalat min xablu walan tajida li sunnatillahi tabdila. amul kenn ku mës a jóg ngir jëmmi yàlla tabaraka wa taala te nettu ko ci ay noon ñu koy lor ngir fiir gu boroomam fiir ci moom bañ mu jeng wala muy wéttalikoo kudul moom. léeg-léeg mu feeñ ci jalaal léeg-léeg ci jamaal. bu feeñee ci jamaal nit ñi dañuy rot mel na ay weñ ci ak tàggatam yërmandeem ju bari su ko defee muy texel ci ñoom ñi mu namm ñu texe. bu feeñee ci jalaal day am xol yu ngëbu ci ñoom doon ay noon ci ñoom duñu gis genn warmaal ci ñoom duñu jàpp ne ci ak njub lañu nekk fu ñu toll di leen ayibal ci seen bopp ak seeni àndandoo. li ci ëpp itam sunu borom da leen di wattu ba duñu leen mënal dara. am na itam ñoo xam ne seeni noon dañuy am la ñu bëggoon ci ñoom ci lu ñaaw ci zaahir loolee nekk yoonu mbugal ca ñooñee def lu ñaaw la. inna minal mujrimina muntaqimun. yàlla na sunu borom may jàmm. lii moo di mbirum sëriñ bi ak ñi mu àndal ba muy door a ñëw Jolof. mbirum ñi nekkoon ci gannaawam nag sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu nee na yeneen taalibe yi nekk faneen ba ñu déggee ne sëriñ bi dem na Jolof dëkk fa ku nekk da ngay seet yoon wala gën a jege fekk ko. yalwaankat yi itam topp leen ñoom ñi nga xam ne soxlawuñ lenn lu dul jëmmam ñépp bàyyi Tuubaa kenn dikkatu fi ku dul ku fi dëkk wala ku fi romb. loolee sëriñ bi xalaatoon ci dëkk bi mel ni amul ndax mbir mi tegeetul ci xalaat. jaraafi yeneen réew yi itam képp ku ci gisoon la mu gis dolliku na képp ku ci gisutoon gis na léegi. booleeg loolee ñu dégg ci moom ci buuru Jolof ñépp jëm ci ay mbiram. buur yi ak jaraaf yi bi ñu gisee lii te ñoom ñu nekkoon ñoñ ngàndaay ci loolu képp la ñuy dund. képp ku juyoog ñoom wala ñu bañ dara ci moom dañuy dal ci kawam nangu alalam rey ko wala ñu jàpp ko. loolu nekkoon lu yàgg ci ñoom lu ñuy donnante. am na nag ay kilifa yoo xam ne kenn du leen laal ci lenn lu ñaaw ndax dañuy xaritoog ñoom. ba tey ku làq ci ñoom mel ne néeg bii sëriñ bi bokk. loolu tax na ñu mel ne ku gëlëm ci mbiram ak leneen lu ëpp te moo di ragal nguurug tubaab bi ak seenug songu. ndax daa bokk ci aaday tubaab bi français yi bu ñu notee suuf dañuy jël ay kilifa yóbbu ko ci ñoom teg fa ngir yërëm leen ak wéttali leen. ngir xam lool doxalin buur yi ak jaraaf yi ñoo di ñi tubaab yi fekkoon suuf si ci seeni loxo ñu def leen ay njiit ni ñu ko baaxoo defee ñu nekkal leen fi di leen liggéeyal di topp seen digal di bàyyi seen tere. ñuy dogal lu leen neex ci ñoom ak ñeneen te kenn du leen tere. subhaanal faa'ili lima yashaa'u bila munaazi'. léegi ndegem buur yi mënatuñoo def seen aada ju bon joojee ñu daan def ci jullit ñi te moo di nangu seeni alal donte dañu leen di rey ngir ragal gu ñu ragal tubaab yi. léegi lañu tàmbali di leen xiirtal ci ñoom ci seeni kem kàttan ci pexe yi ak wor yi ak yeete gu sew. jaraaf yi nag xiirtal googu ñu doon xiirtal tubaab yi ci kaw jullit ñi jubluwu ci ñu rey leen ndax jullit ñi ci seenu kilifteef lañu nekk donte topp ñu leen dëgg-dëgg waaye li ñu ci jublu moo di mën a am yoon wu ñuy jaar ba mën a nangu seeni alal. léegi-léeg ñu ne leen diw da leen a bañ wala diw du fay xaalis bi ngeen di laaj weer wala diw mi ngi waajal fitna wala diw day yori ngàndaay wala day tàggat ay fas wala diw nit ñi dañu ko déggal wala diw ku bari mbooloo la wala ay taalibeem dañu koy màggal lool. bu leen waxoon xuus leen géej gi ñu xuus ko wala yeneen wax yu mel noonu yoo xam ne dara du ci dëgg ngir yaakaar ñu ne leen dal leen ci kawam wala def leen ci moom seen xalaat. tubaab yi sax te ñoo di français yi seenu yeewu weesu na foofu ci doxalin waaye ay wax bu baree ci koo xam ne day wax ne yow lay gëstul di la xoolal faaw mu am lu mu def donte benn fan la rawante naag bu fekkee ka ñuy waxal loola nekkul koy jëflanteel te du ñëw ci yow di satal boppam. waxtu wu nekk ñu bon ñooy dox sa digg ak moom rawante naag ba tey buñ ko dee nuróoleeg ñeneen ñoo xam ne dañoo amoon mbooloo te amoon yu xewoon ci ñoom ñii ñuy ragal mel ne Cheikh Omar Fuutiyu radiyallahu taala anhu mi nga xam ne ab tukkuróor la woon amoon ay xare yu amoon ca wet ga mu nekkoon ci Daytali juróom-ñaar fukk ci gàddaay gi. ginnaawam tuuti itam amoon xare yu amoon Saalum ci Malik Ba mi nga xam ne ab wolof la gën a siiwe ci Maba ci Daytali juróom-ñetti fukk. ginnaaw loolu itam Ahmadu Seyxu Ba mi nga xam ne tukkuróor la amoonub xare diggam ak ñoñ Jolof ak Kajoor ba mbiram jeexoon bisub Samba Sadio ca wetu Louga ci Daytali juróom-ñeent fukk.
ci yu mel nii lañu wëlbatee tubaab yi ba mënuñoo ñàkk xool mbirum sëriñ bi ginnaaw dogalub yàlla bi nga xam ne moo di sabab bi gën a dëgër ba tax tubaab yi di ko seeti moom mi deful kenn lu ko naqari képp kuy sàkku àdduna sa digg ak moom mi ngi toll ne penkook sow wallahu ala ma naqulu wakil bu dul ko nag lii buur yu ndaw yi sax duñu ko seeti rawante nag ñu mag ñi waaye lépp day dëggal li yonent bi wax sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak ñi gën a tar ay nattu ci nit ñi ñoo di yonent yi ak wàllu yi topp ko gën ak ka gën ndax lii mbir miy wéy ci xeet yi moo di képp ku ëpp ak ngëm moom la àdduna di gën a ngëbu ci moom la tiisi di gën a bari ci moom ca ko yées am na xadis bu ñëw ca saxiixu muslim ak yeneen téere yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ne àdduna moo di kasob ab jullit tey àjjanab ab yéeféer sunu borom nee na allaaxira moo gën ci ñi ko ragal te ñoo koy moom ndegem nguur gi mënuñoo ñàkk xool mbirum sëriñ bi lañu tàmbali di yónnee ay ndaw ci moom ngir mu ñëw ci ñoom waaye bu ñu yónnee mu bind bataaxel lu man ñaari yoon wala lu ko ëpp booba mi ngi doon nekk ndigal ci yàlla boroomam akub yonenteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak booba mi ngi doon nekk ndigal ci yàlla boroomam akub yonenteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak ñu jàpp ne daa bañ ngir yéex gi mu yéex a ñëw ñi ko doon jaxase ak ñoom itam gën a amuw yoon naan wax nañu leen ba tàyyi léegi gis ngeen xool leen dëggal nañu wala déet ñu mujj yebal ndaw mu ànd ak mbooloo mu néew mu tolloog seen xayma ndax jàpp nañu ne jërul di yebal mbooloo mu bari ñu néew danañ ko mën a indi lii moo di li am ci mbirum nguur gi waxi sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu foofi layam ànd ak dara ci ay soppi ci waxin wi ab dog ci demub géej gu barkeel gi sëriñ bi moom xaadalahu llaahu maxtaadalahu bi ko boroomam joxee ndigal ak yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak wattu ko itam ba lenn luy lore du yegsi ci moom la door a génn ni mu ko waxee bind ko wa jaala almuxtaaru sallallahu alayhi fi l ali wa man walaahu lahu xijaaban maanian min addarar summa lahu xaalamshi la taxsha algarar jóge ci këram gi mu sancoon ci jolof ngir jàng ak jàngale bisub gaaw fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar atum jëy sasin ci gàddaay gi sëriñ Muhammadul Basir radiyallahu taala anhu moom sëriñ bi ci at mi la gane àdduna ci maami koor wala baraxlu sëriñ bi teseeg kañu yebaloon mu jóge Luga foofee ca jeewal ci ngoonuk bis bi sëriñ ma bànj xujja njaay radiyallahu taala anhu bokkoon na ca ña àndoon ak sëriñ bi nee na ma ba ñu yeggee jeewal amuñu ndox ngir néewu ndox ca wet yooyu satal ak sëriñ bi itam dara ci ndox nekku ci ba ñu jaaxlee lañu gis ku yanu ab baag bu fees ak ndox ñu wax ak moom déggul seeni wax ñu tàllal ko ndab mu di ko ba mu fees ñu naan sëriñ bi jàpp te moom daawul tim mu dem xamuñu ci moom benn xibaar wala ay wax loolu nekk kiimaan ci sëriñ bi nee na bi nu jullee tàkkusaan la ma ka jiite mbooloo ma dikkal bëgg a wax ak man ma wëlbati sama kanam jëme ko ci saa borom jàng bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon tartaram nooy aw xalam fay mu génn bu gaaw jëm ca aajoom ma fanaan foofee ànd ak jaraaf jooje nga xam ne nit ku ñuul la moo tax mu naan wa baadama laaqu alladina xaraju li daarihi wa fi suduuri xaraju saaru maa naxwa alwadiri musriin wa inda waqti alasri sallu xaashiin wa baadama laaqaahu dalika alwadir wa xawlahu aljeysu wa fihim man yazur wajjaha wajhahu ila allahi alkarim duna alwadiri liyanaala maa yarum mubasmilan xamsiina za tadarruci liman matee yakbit aduwan yusraci wa xaraja alwadiru musrican ila xaajatihi wa baata thamma zaa'ila sëriñ bi nee na loolu mu naan wa fihim man yazur muridam bi tudd Omar ñaan la ci jublu sëriñub ngunjuru ñaan gi nekk ci wetu Luga sëriñ Omar mii nag ku amoon wàccuwaay bu mag la ci sëriñ bi mu faatoo seerale ci moom yiw wu bari dik ko itam yiw woo xam ne ku dul moom dana ko ci ñee ngir rafetuk njortam ak i waxam ci sëriñ bi njaarim lañu ko denc sëriñ bi nee na Omar daa génnoon ngir siyaar ma dajeek mbooloo mi ma doon jëlsi ñoomit ñu xam ko jàppe ko kilifa ba tax ñu bég ci ak ñëwam boole ko ci seeni mag te yàlla tabaraka wa taala xam na loolee sëriñ bi nee na ki jiite woon mbooloo moomu moo nekkoon kilifa gay atte ca Luga booba
doonoon itam gorob borom Ndar loolu taxoon na ñu koy déglu ci man li ëpp ci yoon wi moo ko waral daawul wax ci man aw yiw du ko def du dëppoog ku ko bëgg ci man noonee la dëgëre ci sàkk ñu génn ma ñu jeñ ko mu bañ fekk loolu mu dogu dëppoog dogalu bu yàlla tabaraka wa taala akub nammeelam loolu tax na ma yàgg Ndar ñuy xool samay mbir wa id yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llahu wallahu xayrul maakirin am ñu naan nan ko wàcc Ndar ñeneen ne nit ñi dañuy bàyyi seeni kër di ko fi fekk si am ñu naan nan ko rey ñeneen ne loolu mënuta nekk am ñu naan nan ko tumurankel fu sori ñu dëppoo ci loolu wa adxala al ilahu fi qulubi man tasabbabu fi naqlihi zaaka zaman iqraajahu ila al bilaadi naiya wa naala fiha fawqa sam'in saariya saa borom li mu wax ne wallahu xayrul maakirin lu dëggu la ndax fay na ma ñett yu rëy yu wecci seen ñetti pexe yi ndax bi may génn yeggoon naa ci mbooleem fu sëriñ yi di yegg ci imaan ak islaam ak ihsaan waaye amoon na lu desoon ci man loo xam ne moo ma doon yëngal di ma tere nelaw te ñàkk ko moo gën a tar ci man jaasi yu ñu may caw wala baaraam yuy dog te moo di matuk imaan gi nga xam ne moo di xam yàlla tabaraka wa taala dëgg-dëgg xam ko ak matuk islaam gi nga xam ne moo di ak wóolu ak matuk ihsaan gi nga xam ne moo di yegg ci yàlla tabaraka wa taala te ñett yi ci jaxasoog ñoom laa leen amee jaxasoo gi nga xam ne mën naa sabab rekkiku ngëm yàlla nu ci yàlla musal ab nettali bu yéeme boo xam ne maa ko dégg ci sëriñ bi mu koy nettali ci mbirum kilifa googu amal li ëpp ci mbirum tukki bi sëriñ bi nee na fa mu mujj daal benn bis bi ma nekkee ci tukki bi lañ ne ma kookeekat ay kilifaam dañ koo mujj mere lool ba ñu xoolee ci ay mbiram ñu ne nañ ko tumurankeel am ko wax ne da ngeen koy yóbbu fa sëriñ boobee mu génne woon ñu ànd ci loolu mu nekk mbugalum yàlla tabaraka wa taala ci moom ëmma lu dul ñu ne ma mi ngi ci dun bii nga nekk mu nekk fa lu yàgg di ma nëbbatu ngir ragal ma ak rus ma waaye daana wax ke féetewoo mbiri foofee sëriñ bii maa ngi lay dénk bu ko def lenn lu ko naqari ndax lii ma dal ci moom képp la ma dalee lépp loo ko war a jox weer dee ko jox te bul séq ak moom leneen lii moo di sabab bi waral kilifa googee meloon ne galaas ci man lu bari ci li waroon a jafe yomb bi saa borom serelee ci moom la tàngoon lañu ko delloo fa mu jóge woon jëmale ko weti penku xaay foofee la ko kenn ci bambare yi njabare mu tawat ci néegu bambara bu jigéen ba faatu nekk ku ñu ŋàññi ku ñu dàkku fanzur kayfa kaana aqibatu zalimin noonam bii nag nuroo naag noonu bi yonent bi ma doon liggéeyal sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak Aamiru bnu Tufayl mi doon wax ba mu tawatee tawat ju metti ci néegub jigéen ju bokk ci Salul naan ndax ab giir laay am bu mel ne giirub gëléem nara faatoo ci néegub jigéen ju bokk ci Salul am na lu mu wax lu jëm ci kilifa gi te doonoon ab toñkat ci xasida gu mu tënke masalul jannati allati wa'ida al muttaqun ba ca tilka uqba alladina taqaw zulmin maha bi nasri qahirin kasar silaaha man kaana yubaahi fan kasar lahu shukuri wa amaata man makar fi jayshin wa mawtuhu zaada alfikar laysa lahu siwa nakaalin wa fatar ba'da ijtihaadihi wa aaqahu alfatar huwa lahu intiqaamu rabbiya wafar fi lbarri walbahri wa qaanathu nafar jeneen jaraaf ji nga xam ne moom it nit ku ñuul la xam naa turam ak askanam waaye duma sobel sama xalima ci tudd ko naka noonu mbokkam moomee doon topp tubaab yi te doon ñaawal sëriñ bi ca Karambasa sunu borom dana leen xisaab ci bépp barab bu sëriñ bi daj dara ku nekk ci ñoom gis naa la sëriñ bi bindi ci moom bari nañu xam seenu mujj ñu ma xibaar ne ku ci nekk faatu gu ñaaw la faatu kenn ki Dakar keneen ki Konaakiri yal na nu yàlla tabaraka wa taala musal ak mboolim jullit ñi ci loolu yi mu leen nattoo amin bismillah barkeb borom Tuuba nu delsiwaat ci mbirum tukki bi sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na bis boobee li ëppoon ci samay zikkar moo di inna waliyallahu alladi nazala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin loolu moo di maanaam waxam ji